أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قطعت يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء nga xam ne ñoom la bokkal lislaam bokk ak ñoom ëttub Serigne Touba Xaadimu Rasuul wax ne mi ngi jottali ay kàddu yu cant yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem waaye cant gi si ñan la jëm mooy njaboot gi nga xam ne ñoom la ko sunu borom booleel Cheikh Ibrahima Fall sunu maam boole kook moom muy njabootuk Cheikh Fall gi nga xam ne tey yàlla dafa dogal mu nekk seen kanam mu taxawoon lool si ne nu seereel ko ak cantam mu jëm si ñoom muy ñii nga xam ne ay rakk lañ te jàppewuñ ko rakk ñi nga xam ne ay doom lañ te jàppewuñ ko wajur ñi nga xam ne ay sët lañ jàppewuñ ko maam ñi nga xam ne yemuñu rek si mu doon seenub sëriñ waaye daa doon seen yaakaar addina ak alaxira sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ndax moo waxoon ni nanu tàmbalee sa kaw muy kër Cheikh Modou Moussa Fall mi njëkk a wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall jaar si kër maam Saliou Fall bu nu ko waxee moo kër Cheikh Fall benn képp la ba àgg si caatum Cheikh Fall mi loolu day aada nu baaxoo ko waaye ñooñu ñooy njabootug maam Cheikh Fall ñuy seere ni it njaboot googu ñëpp teew nañ fi jëwriñ yi teew ñenn jëwriñ yi teew nañ fi ñeen nit yabal nañ fi ñu mat ay jëwriñ ñu teewal leen fi ndax ñoom dañuy ñoo xam ne seen yitte yëpp ndigal képp la dégluwuñ lu ndigalu sëriñ bi waxtu baatub sëriñ bi jibee amatuñ lu nuy bëgg amatuñ lu nuy soxla ndigal moo nu fi indi moo nu fi bàyyi kon moom rek la ñuy teewlu sëriñ bi nee na mi ngi leen di jottali ay cant ak i ngërëm si li weesu lépp ak fii nu toll ndax kenn ku ne gis na ni liggéey bii si kër maam Cheikh Fall fi mu ko fekk ak fi mu ko jëlee ak fi mu agsi tey yitte ak pas-pas ak pastéef rek moo ko fa yóbbu te loolu nee na yéen képp la waxtu wu geesoo gis leen ci gannaawam ci wetam kon mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm ndigal lii mag day loo xam ne dafa mënta ñàkk ndax dañu wax ni sëriñ bi li nu booleeg moom mooy baatum ndigal te lu nu mën a lu dàkk-dàkk bëggug sëriñ bi baax déglu ndigalu sëriñ bi ba mu jib ñu jëfe ko moo ko gën moo taxoon sëriñ bi wax ne gannaaw moom dafa war a digle dafay yella bu digle jotee mu digle moo tax mu yëkkati ay baat si waxtu wi nga xam ne bi lañ ko yittewoo te it sëriñ maam Cheikh mii dana tàmbalil sëriñ Saliou àggaleel ko baat boobee kàddu yooyu mooy baatum ndigal bi nga xam ne moo nu fi dajale muy ndigal loo xam ne baaxoon nañ ko sax miin nañ ko lool ndax bu ko sëriñ bi jibalee danañ xam ne miin nañ ko si yoon wi waaye nag ki war a digle bu diglewut kon lépp lu sooxe rek day doon loo xam ne lu doy waar la moo tax sëriñ bi bëggoon fàttali nu digalaat nu mu jëm nag si mbooleem ku yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall waaye mu jëm si mbooleem ku di am murit képp koo xam ne am nga yaakaar si ne liggéeyal sëriñ Touba am nga si lenn loo si yaakaar su lu lay jariñ diggante àddina ak àllaaxira baat boobu sëriñ bi di waaj a jibal mi ngi jëm si yow rawatina nag bokki taalibe yi nga xam ne danoo jaayanteeg sëriñ bi te seen yëngutu ak seenug dal lépp di sëriñ bi amuñu soxla si dara dencuñu dara bëgguñu dara kër maam Cheikh Fall it kenn ku ne xam fa mu taxaw si kër sëñ Touba nga xam ni lu sëñ Touba ma sa bëgg rek Cheikh Ibrahima Fall moo ko defal te ba fii mu ne luy bëgguk sëñ Touba kenn jiituwu si maam Cheikh Ibrahima Fall tànk yooyee nag moom la sëriñ bi di yeesalaat moom la sëriñ bi bëgg a dëgëralaat moo taxoon mu woote jataay bi kon dañuy jox sëriñ maam Cheikh Khady Faye mu wax kàddu yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénk sunu nuppee jox sëriñ Moustapha Fall mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ di sunu kilifa moom it mu jottali kàddu yi ñu soog a dellu si nag si sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw sëriñ Saliou moom it daal di jottali baat yi nga xam ne sëriñ bee ko jotal boppam waxal ko li nga xam ne mooy ak bëggam waaye mu di ko wax si turu sëriñ Badara Fall mii toog di sun kilifa gu tedd gi fi nekk di sëriñ Badara Fall
di teg nuyoo bi ci loxoom mu jàllaleel ñu ko ci mboolem rakkam yu baax yi mu àndal waaye ci mboolem njabootam gi fi teew ak mboolem mbokku taalibe yi ñu ngi leen di jottali it nuyoo sëriñ Amdi Khady Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji sëriñ bi nag moo woote tey jii digal nu ñu jottali ay kàddu njabootam gi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi sunuy kàddu nag day dem ci ñetti fànn rek bi ci topp bi ci njëkk dañuy ubbi li sëriñ bi wax ci ndigal loolu nga xam ne bëgg na ñëpp dégg ko buñ noppee daldi fàttali mbokku taalibe yi lii nga xam ne mooy taxawaayu sëriñ bi ci ndigal loolu mu jottali waaye it fàttali tamit jottali ko mboolem koo xam ne war naa àgg ci moom kon gannaaw biñ nuyoo kilifa yu tedd yi fi teew ñi ngi wax ci turu sëriñ bi di fàttali loo xam ne dafa dëgmal te mu bëgg ñëpp jot ci muy mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi waaye it gis nañ fi sunu mbokk yi kër maam Saliou Fall yi fi teew ci njiital sëriñ Fallou Fall sëriñ bi yebal ko sëriñ Assane yebal ko kon sëriñ bi day fàttali mbokk yëpp ne jamono ji ñu toll dafa dëppoog jamonoy dajale liggéey yi nga xam ne moom lañ doon liggéey jébbal ko ki fi nekkal sëriñ Touba loolu nag sëriñ bi mi ngi koy jotal mbooleem njaboot gi di wax naan jamono yi ñuy toll digal na mbooleem koo xam ne sa yaakaar dafa nekk ci maam Cheikh Ibrahima Fall wala ngay mbokk wala ngay soppe wala ngay wëllëre sëriñ bi mi ngi lay fàttali di la digal nga waajal bu baax a baax a baax jëf jooju nga xam ne dafa war a dem ci sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké muy addiye yi nga xam ne naka jekk at mu jot danoo baaxoo di ko dajale di ko yóbbul ki fi nekkal sëriñ Touba kon sëriñ baa ngi koy yëgal ñëpp di wax naan lii yéeneem mooy ñëpp xam ne war na noo dajale addi yooyu te ñëpp teewal addi yooyu dajale ko indi ko fi moom gën gaa yéex 2 fukki fan ci weeru janvier bee ñu jëm kon loolu sunu kilifa gu baax gii dana ko yaatal dañ ko doon ubbil rek ci loolu waaye Serigne Saliou Fall dana ci ñëwaat yaatal ko ni mu ko war a yaatalee kon loolu mooy ndigal li 2 fukki fan ci weeru janvier gën gaa yéex sëriñ bi gannaaw bi mu soññee addiye yi wax na ne digal na ñëpp gën gaa yéex ñu fexe ba addiye yooyu yëpp daje ci moom mi ngi koy fàttali mboolem rakk yi di ko fàttali mboolem njaboot gi di ko fàttali mboolem seex yi ak jëwriñ yi nga xam ne seen maam dañoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéeyu sëriñ Touba bi waaye mi ngi koy fàttali soppe yi di ko fàttali wëllëre yi la ci topp nag mooy fàttali rek ne sëriñ bi moom gis-gisam ci fànn boobu dafa wax ne moom lenn daal la bëgg ñëpp xam ko mooy lii pas-pasam mooy ku yokkul yaa wàññi ñëpp xam ne dafa fas yéene yokk léegi nag kenn ku nekk ci jëwriñ yi ak kilifa yi xam nga fa sa jëf yemoon daaw kon nag ndéem sëriñ bi dafa wax ne ku yokkul yaa wàññi kon lenn rek la ñu mën a def fekk ko ci loolu kon doxin woowu nga xam ne mooy doxinu yoonu murit mi ngi koy fàttali mboolem mbokkam yi fi teew ak mboolem jiwrinam yi fi teew di leen wax ne moom daal yéeneem mooy fas yéene yokk addiye yi bu baax a baax a baax kenn ku nekk nag
fa nga yemoon daaw xam nga ko kon sëriñ bi nee na moom dafa fas yéene yokk. la ñuy daanele nag mooy fàttali pas-pasam ci àddiya. moom day faral di wax naan ñun kat dañ ñoo waroon laaj suñ deret te laajatuñ ñu ko kon nag nee na bu ñu laajee sunu alal bu ñu laajee sunu alal kon loolu war naa jàppandi ci ñun loolu mooy pas-pasam ci àddiya. àddiya jooju nag buñ ko tuddee rek àddiya yi nga xam ne war nañ ko yóbbu ci sëriñ bi ci la bokk waaye toolu àllarba yi sëriñ bi mi ngi koy fàttali ñëpp di wax ne loolu it ci li nga xam ne mi ngi koy séentu di ko xaar fële ci kër ga loola ca la bokk toolu àllarba yi. sëriñ bi nag leeral nañ leen ne pas-pasam dafa wax ne koo xam ne dañ laa waroon a laaj sa deret buñ la laajee sa alal ngir defal la ko ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bi loolu war na jàppandi ci yow. loolu nag li muy tekki mooy sëriñ bi dafa gis ne kiy joxe àddiya pas-pasu kuy jihaad la war a yor koo xam ne nag dañ laa woo ci toolu xare ci lislaam da ngay mel ne koo xam ne sa bakkan bii bëggatoo ci dara. gis nañ sëñ Tuubaa lim bind ci jës bi wax ne ñi àndoon ak yonent bi dañ doon njëkkante dee kon nag sëriñ bi dafa wax ne koo xam ne sëriñ bi woo na la ci àddiya dangaa war a yor pas-pasu koo xam ne da ngay jihaad ci lislaam. kuy jihaad ci lislaam nag kii day mel ne buggul ci bakkanam bi dara kon nag dañ ciy dégg ne kiy joxe àddiya dafa war a mel ni ku buggul ci alalam dara kon sëriñ bi foofu la nekk mi ngi koy fàttali ñëpp waaye nag moom neex naa jëfal ci fànn boobu ndax dafay wax ne yoon wi du dem leen maa ngi ñëw leen ñu dem la te loolu fu mu toll mi ngi koy wane bu wootee àddiya wala ñu jox ko ndigal ci sëriñ Touba lépp loo xam ne dafa jóge ci ay toolam dajale na ko lu mu fa jëlee rek boole na ko dugal ko ci àddiya ji kon bu doon xare la dañuy wax ne moo jiitu ci kanam gën a doon ñëpp jàmbaar kon nag li mu wax ne yoon wi du dem leen maa ngi ñëw leen ñu dem la loolu wax ju wér la wax na ne it dem yow rek yomb na waaye mbir mi ngi ci dem yóbbaale kon nag ñu fàttali mbokku taalibe yi daanale ci li muy wax saa su nekk sëriñ bi dafa wax ne ku jëf-jëfu mbooloo añu mbooloo kon nag mbooleem koo xam ne sa yaakaar mi ngi ci Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi mi ngi lay fàttali jëfi mbooloo ndax dafa wax ne ku jëf-jëfu mbooloo añu mbooloo kon ñu ngi wàcce kàddu yi asalaamu aleykum rahmatullahi taala wa barakaatuhu أكرم بربك أفابيب ليلا لقربي مع البلاء خطاك يسعي من بعد التور مديم بيري في الأنبياء كالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء